ci Babacar Si dañuy tëju di la jooy yuuxu ba xar xalambay njanaaw yi sax noo ngi jooy seen Babacar ni bi naan dañuy tëju di la jooy yuuxu nan ba xar xalambay aboneel gaaw si Mahmoud TV. waaw jokko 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 dama bëgg gars yi planté yi des mu ñëw xëcc mu ñëw njóogu ñëwal tuuti ñëwaat a tuuti wallaay ndeysaan ci Babacar Si dañuy tëju di la jooy yuuxu ba xar xalambay njanaaw yi sax noo ngi jooy seen Babacar ni bi naan dañuy tëju di la jooy dañuy tëju di la jooy yuuxu nan ba xar xalambay safari kaar yaa ngi jooy seen Babacar ni bi naan sëñ Babacar Si Sëriñ Babacar Si waaye ñu bëgg Babacar Si waaye di lay moom mosul la wer mosul la war moom suxul sëñ Babacar Si sëñ Babacar wekkul na yor suxul duur te it ñoom jafe di lay ñàkkul xorom borom sa yàlla de maas ba ni tëkkale toogal foofu toogal bu jub toogal noonu baax na gis nga si naalin wallahi lii ku ci jàngul doon nit njóogu mii bëgg sëriñ Tuubaa moom jeex ta ñambe kon woy gi mooy sëriñ Babacar lu mu koy wàññi bëgg gi mu bëgg Babacar Si lu mu koy wàññi man mii man oto bi ma njëkk a daw moo ma ko may waaw ca njaari boobu man mënatuma man ay tax mais damaa mënoon waxtaan Ablaye xam na loolu waaw man mënatuma booy fii ba ñuy jug fekk man dem naa bu yàgg ma njëkk ji boo fekk internet yi xewu woon ci laa wàccee nag mais bu doon jamono internet bu yàgg la woon saa yi kon maa ngi dem ba réew mi waaw mais ayoon naa nag wax dëgg yàlla nag waaye addunaa demee noonu nag dinaa mos a xewaat waaw kañ Ablaye gis nga lii rek kay mbaax gis nga jàng Ablaye bi ci Fallutin ñëwee daaw Fallutin da dama lii mooy dëgg keroog Fallutin acte bi mu def moo rafet fekk fii Cheikh Sidil Hadji Malick di Cheikh Sidi Ahmed mu Sëriñ Babacar Si Mansour mu génnee ñaar fukki junni ci poosam jox ko ne ko bu doon sëñ Muntaxa la nii laa koy defee mu ni damaa bëgg nag ñu génnee fi kenn ku nekk na génnee ñaari junni ba mu mat 300.000 ñu jox ko sëñ bi xam la lu muy jàngale alxuraan moo ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun gi nga nit loo bëgg di ko bari la dee ko joxe gis nga Ablaye Diop mi Ablaye yërëm yëpp maye na ko billaahi lii ma sol nii Ablaye ba ma ko jox di loo yaakaar xam nu ma def daaw ba ñuy may mbokk taalibe Sëriñ Bamba yi fii Bordeaux Ablaye damaa woon ne ma da ngay ñëw ma ne ko aw ma yére mënu ma ñëwal xam na ne am naa yére paa bu toll ma ne ma ko aw ma yére mënu ma ñëwal xam nu ma def laal sama peew ba soxor noonu laa def de fu ma gën ñu oustaz lu xew mag lu seen yoon lu xew oustaz da war a sol peew wala lu xew mu ko mii ne ñu xam nga booy sol loo xam ne kenn xamee la ko boo ko solee maam nii dañuy waar ci yow gars yi mu lëfër ñu mbàjj yi lañ ma xamee mbàjj yi di lëfër di dox léegi dama sol peew bu wow kong laal samay cortège laal sama kap di dox di njàpp sama ñaam yor sama kurus la
ku ma gis di ma xool xam naa ne ñàkk suñu dee dem entraînement noonu naa ko nag bi ba ñëwee ba Ablaye gis ma ne Ablaye dama xool la ree ne ma du la teree dem de ci la génnee lii jox ma ko ak beneen muy ñaar mu jox ma ko ñu dem ba noppi mënu ma yóbbul lépp moo tax man du ma julli mukk te du ma ko ñaanal yàlla jox na ma ko jox ko Seex Mbeng ci lu ma fekkee jox Seex Jóob jox Aaya Géy Omar ñun ñëpp la jox parce que bëgg laa wax ni nit tabla heure bu joxee da ngay gis mu amat bu bees tàkk loolu la suñu aadi neen joxal ñu jox la muy baawaan di saawaan kon ku dul joxe buñ la joxul nag yaa sa affaire noo ma gisee man maa dàq joxe nag billaahi man damay joxe ba joxe sama dépasse billaahi démbari def naa man nag damaa koona bi ma ñëwee sama son naan mag lu fi nee mun ma joxe woo de yëpp ma ne ko xam naa ko de ndax yàlla ñëwoo fi mun ma yàlla ñëwoo fi ma koy yàlla gaaw yu yonente bee gën a gaaw xam na moom lay yebal li ma toogee noonu Baye Sall bitik moo woo ko ne ko Baye Sall ndax yoroo foofu seem bi mun ko yor naa koy ma ko jox ko xale bu mu yot ma ko tey bi ma fa jaaree ci tudd ba tey mu ñëw démb ne ma seem bi def naa ko addiyee ma ne ko cey Seydina Muhammad kenn du moom moo tax bu leen bëggee di bari yére dinañ jàng yaa man yara balaa ngeen tëdd yaa man yara jàngkat bu koy jàng dootu mu ranke ci wàllu yére yaa man yara maa fii damiri waaw dee ko jàng sa guddi balaa ngaa tëdd yow jàng ko nga xool yére boo am balaa moo froissé nga amaat bu bees maa la wax loolu moo tax waaw kay kon nañ ci bàyyi xel li ma bëgg Ablaye li ma bëgg mooy sëñ Alioune Badara mi sunu kilifa mu barkeelu ci sëñ Babacar même bu dee juróomi minute la waaw mu barkeelu ndax ñu ñaan ñu mën a yeeweeku ndax moom dari sunu kilifa wax dëgg yàlla nekk ku baax mu yar ñu ci lii ma daan ko aaw waaye mënuma woon waaw kon moom bu mënee nag tabaarakallaa ñu jox ko rek mu eggali bu ko defee sëñ Njambe yow it ñu ngi lay gërëm yëg see Ibrahima mii loo leen xewlati bu la ma ko waxee ma yëg ko dinaa ci ñëw de parce que ñun ay taalibe Alaaji Malick lañu ñu bëgg Babacar Si ku ko bëgg ñu bëgg la nag sëñ Babacar ku ko bëgg ma bëgg la ku ko bañ ma bañ la ba wut la di xool la ñamay bañ lee nag kese nag waaye doonte bëgg ngeen sëñ Babacar bëgg naa leen ngir jëmmi yàlla waaw bëgg naa leen ngir jëmmi yàlla te yéen ay sang ngeen gis nga sang muy li ngeen def nii mbay ngi nii taalibi si Saddu Abi la gis nga mu yoxoo moom ak rakkam yëpp dañuy tagg njol màkk daan nañ ma fekk fële ca caaro yi waaw moom ñoom Daawda Mbuub yëpp te Daawda Mbuub rakkam la wax dëgg yàlla lii mooy mbaax lii mooy njekk mooy li ma waxoon sànq rek Tijaan ak Murid fu nu daje ñuy wax lu ñaaw piir yee fa nekkul waaye piir yi bu ñu fa dajee mooy ñun ñii moo lay war ñun ay piir lañu waaw man sax màggal surtout man si Anta Mbàkke këram mu ngi fii boo defee nii ci canal bi nii rek këram mu ngi foofu fa la am benn R+3 maam si Anta Mbàkke Daaru Salaam fa laay dal maa fay waxtaanee Sëriñ Bamba ba ngoon mu yëkkati addi yu bëri jox ma ba noppi ni ma wóyal foo xam jaara pexeem yàlla moo gën pexeem ni ndaxam te yàlla yokke jaamam ay bañam xandu fa te nit layu cër du yomba cërum nit ku yàlla jiital ko jiital jiitu waaye bu ko bëgg gannaawal te gannaaw ba far juutoo ñu na bu cëru si nu borom mooy xool bu ko neex mu def la muy def sax moom Sëriñ Babacar yàlla ko jiital na ngeen ko jiital si ngalam al asriken dokol mi libar khalifatas khiwal ya hidima jal hidayana tanye ma abdul nasi ngalam wal hadiha
كنا نبادل والخليفة الشيخ والمختار يا في دور هي فجل إلهي تجيب الله فكري من حكيمي لكني خسر خليفة الشيخ والمختار يا في دمر هي فجل دينا عيدا ما لنجر تبكو خبنا أي خربا جنبي من الفداء جاي خليفة المختار يا في دمر هي فجل دينا عيدا خليفة الشيخ والمختار يا في دمر هي فجل فينا إلى تجيب فلا الصلاة يا كريكي كل قلس الصلاة يا كريكي كل قلس الصلاة يا كريكي كل قمس جوونغني وانت الصلاة يا كريكي كل قلس كل خليفة الشيخ والمختار يا بالبر يا فجل عيدنا عيدا نتني فلا يا سكو لا سكو Itagonto sakuo kula Adimir hilaiya Baringor khalifat Sheikh wal mutariya Fidimbar Hiya fajal dina aidan Tanya falawa Mukabil andai mo Kayayar Mukabil andai mo Kayayar Mukabil andai mo Kayayar Dan Katiga di kata sebit Modimbali baru di kajar Minal basi Baba jidin kamil Mara balin ووافير Aymara نلنا ووافير Aymara من ووافير Ajamara نلنا ووافير Ajamara jasimil متما Tamaki sabar كموي كما وجه كموي Azab bamuy Ragat bamuy جتات Tabamuy بانفل ليلة Goli war كلن كخير Lalu abna daf khalifa da koy tere كلن كخير Lalu abna daf khalifa da koy tere Ela balana mambar ci way ويتشعر مستمعين ليس فاعلا لنا مستمعين ليس فاعلا المستمعين ليس فاعلا وإنما حقا لخير وصبر مين في بين خمنا كان أمك وأقول يلا مين في بين خمنا كان أمك يانا لمين يا يرجع من جنبي نورك جديد لما بنيانا لمين يا يرجع من نورك جديد لقتك يا يرجع من نورك جديد خذ كنن غلب مثلنا يا برخم خمرة في الدرع تخلو من لدي عيب مساعدة تبابكر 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 دين انت يا الله انت يا الله أبو سرين دابو كل سفيدة
bulen xulum bulen ngaayo di in xalifa yaay da ngay jaay daa taxaw dem tey digle ka def lala war daa taxaw dem tey digle ka def lala war. bu ko defee Ablaye balaa ñuy jox kilifa yi ñu jox sunu wóolare bu baax bi seen ñambe seen nii seen ñambe baax ñu jox seen ñambe incha allahu taala moom it moo barkeelul ndax yëf yi dafa neex keroog def ko fële nit ñi doyaluñu ma bëgg na incha allah seen ñambe bu jëlee ñëpp teral ko incha allahu taala ndax nit ku baax la jox ko juróom minute rek incha allah ñu jox kilifa yi ñu eggale incha allahu taala bu ko defee jox ko rek incha allah mu barkeelu. sëriñ bi da nga baax rek waaye lépp mat na waaye sunu borom moo wax ni innamal a'maalu binniyaati kon yàlla nañu mottali suñu yéene ci barke alxuraan barke sëriñ Babacar. alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda bada. alhamdulillahi wa salla abada على الذي به لنا هدى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه سيدنا وآل الوالي هذا وإني يوم سوء توصلي لو بأسماء سوي تفتلي فقلت يا غريب يا مجيب صل على الذي به تجيب واقبل بي نسمي هذا يا كريم وبمن به يناجي ما يرى ربي بنوح وبإبراهيم لفي ذنوبي وافني رجيما وكن بموسى وبجاه عيسى واخيني دنيا واخرى موسى وبمحمد رسول الله وبمحمد رسول الله وبمحمد رسول الله وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم لأبي معنا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جد لي بالإخلاص وبالتوفيق يا أخي عثمان أخي نورين وفي حليم والده سمتين هب لي في دنياي مورايا النور حل والمسايا بحق طلحة وبزبيري حق سادنا جنيه من داره سبحان ربك رب العزة عما يصفون wassalaamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. sëriñ bi dama la bañ a gàttal rek waaye wax dëgg yàlla lépp loo gis nga dina am waxtu tàmbali am waxtu jeexal te bu waxtu matee moom di ko fay yemale ndax ma Ibrahima ko yëkkatee rek mel na ni def naa kon yàlla yàlla mottali suñu yéene ñun ñoo xaw a guddee nag waaye wax dëgg yàlla alaaji xalifa bi soññi na ma ci bis bi lu yaatu jërë ngeen jëf sànni soxna si dañoo waroon teel ñu ne jël temps bu doy waaye ci kattanu yàlla moom yaakaar naa ne ñaari bis yi bi ñëwagul yëpp dañuy lancement rek waaye ñetteel bi yoon moom day teel a ñëw jël temps bu doy yaatu ba mu yaatu dugg ci téere mag ñi bu baax a baax a baax ci barke alxuraan jërë ngeen jëf sëñ Ablaye maa ngi lay siyaar bu baax sa ngeen maa ngi lay siyaar bu baax jërëjëf yaa Oustaz
kon fa tabaarakallaahu dama bëgg bis boobu nag gaa yëpp ñëw ba ci xalifa mii xam nga dafa raat waaw dafa xanaa ñëwoon fi woon ah raar de ñëpp lay gis moom def yow de danoo bàyyi waaw fa tabarakallah xalifa ginnaaw ci bañu àndee ca ndoxora ci sunu ndogu bu neex woon waaye keroog maa xam ne jànkat yëpp la ndogu yan yàlla fa leen cet yan yàlla dafa leen jàmm bu ko defee rek ñu bàyyi ci xel bi bàyyi xalifa am kay jël kàddu gi incha allahu taala yan yàlla mottali la bismillah waa kay mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah ko defee dañuy toog suñu bàyyi yàgg muy soññuñu ñaanal bu ba pare ñu jàllee formation bi Abdoulaye Teye Diarra bi bàyyi yàgg korosé bi ñu jox ko Serigne Ba mu jox ñu ko Seydil Hadji Malick mu jox ñu ko yonent yàlla Muhammad mu jox ñu ko yàlla ku fi toog yàlla boo gàtt fa yàlla boo tëdd ci lal hôpital yal na yàlla sàmm leen te suturaal leen ci barke yonent bi yal na yàlla faj aajo yi képp ku fi andi teraanga yal na la ko Serigne Babacar defar ay milliards ci barke yonent bi waa kër Seydina Muhammad koy ñaan lool yal na ñu yonent bi fay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maa ngi leen di nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw tabaarakallah tuuru sëñ Babacar bi wuyu na borom ndax ku weddi ay mbiram rek nga dem Gàmmu Ndar soo demee Gàmmu Ndar di nga xam kan moo sëñ Babacar tabaarakallah tey bu moo tax ñëpp ñëw nañu ñi ci def seen alal ñëpp incha allah rabbi yal na ko yàlla ful yal na ñëpp yal na ko yàlla defal leen tawfeex daayira bi nag wax dëgg yàlla macha allah ndax saa bu ñëwee rek muy gën a neex jàng yi di gën a neex ustaas yi vraiment waxtaan yàlla waxtaan yi di gën a rafet te loolu la ñu soxla ci ñoom tabaarakallah. waa kay Baboy kàddu yi gàtt na waaye rafet na waaye ñu ngi ñaan yàlla ci barke Serigne Babacar yal na yàlla guddal sa fan te may la wér ak wér le te Serigne Babacar moo noon andi ndaw doy ma andi mag doy ma ñu ne ko la doy ma na mag ak xale ànd ndax mag am na xam-xam waaye daa néew kàttan xale am na kàttan waaye daa néew doole wax dëgg fa yàlla boobu bañ daal bi sosoo ko léegi nii macha allah allahumma la tur raté bu benn village di magum jëm di toog ak ñun ba heure bii nii te du wonk di dérangé wu def dara kon mooy lu dul ñaanal ko yàlla yal na yàlla sàmm ko te guddal fanam noonu déedéet Abdoulaye nee na amuñu fayam de ko defee noonu la ñuy ñaanal suñu yaayu gore yi suñu yaayu baax yi doon wax di wolof ñaari wax rek naan rëccu bi su neexee ndey jaa ko waral bés bi bu réussir leen yéen kon ñu ngi delluwaat day gën a tàllal loxo di leen wax daara bi dañoo bëgg di ko dégg fi ñuy dégg daara yi mag yi fi ñuy dégg daara yi kawe daara yi civilisé yi daara yi am personnalité yi fa la ñaan yàlla dégg suñu daara bi te yal nañ ko yàlla defal barke Sëñ Babacar Si ko defee ñoo ngi sant ñëpp ñoo ngi gërëm ñëpp ñoo ngi bàyyi ak yàlla ñëpp képp ku fi andi xottu tàngal sax bu daayira bi jeexee ku for xott tàngal suñu baale ko maa ngi ñaan yàlla ci barke Sëriñ Babacar Si yàlla na la ko yàlla defal ay milliards ànd gu wér ak dal ak fekkee sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp di nuyu Mawlaay Abdoul Aziz président di nuyu soxna Njaw na di leen wax seen taxawaay rafet na Abdoulaye Diop sa taxawaay rafet na yal na yàlla fay leen Oustaz yow it yal na yàlla sàmm la yal na yàlla aar leen yal na yàlla guddal sa fan waa kër Seydina Muhammad yi ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm doo fi nekk seen lim tuut dafa guddi ko defee dañuy jégalu waat ci guddee bi ñu ngi jégalu ci guddee bu baax a baax waaye nag mbir moo gisee am nu ko yaa tracé amaana bis bi heure bi la waroon jeex ko ñu ciy jégalu ñëpp di ñaan yàlla képp ku fi andi aaju yal na ko yàlla faj bu ñu xam ak bu ñu xamul bu fi andi tiis yal na ko yàlla teggi bu
fi andi njàqare yàlla na ko yàlla dindil bu fi andi aajo boobu mënti doon yàlla na ko yàlla fayal bu ko defee ñoo ngi sant waa kër Maam Borom Touba yu baax a baax aussi di leen wax àddina la rek lépp benn kon nañu gën a góorgóorlu ànd bu rafet di ñaan yàlla suñu ànd bi yàlla nañ ko ànd ba ci kanam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko defee daal bu ngeen bëggee dégg dëgg waaye nag ñu ngi ñaanal borom daayira bi ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla yokki leeram taas ñu ci barkeem yal na yàlla yokk leeram taas ñu ci barkeem kii na ma sëñ Babacar jërëjëf sa banaan rafet noonu la ñuy nuyoo jigéen ñëpp suñu yaay mère Ka ñu ngi lay jégalu di la ñaanal yàlla yow yal na yàlla guddal sa fan xamuñoo sax yaa ngi toog heure bii nii noonu la ñuy nuyoo suñu yaay Ndeye Naga sëñ Babacar ñu ngi nuyu moom bu baax a baax di nuyu suñu yaay Violette di nuyu Sénégal ak France ñu ngi nee toog ñaari xale yi yal na leen yàlla jàppale te dafa leen cat di nuyu ñëpp daal di jàpp ci bis bi ba bis mel nii Abou Sow suñu mag ñu koy sant di ko gërëm kon bu ko defee daayira bii di ñëw Serigne Babacar moo ko ayee. Babacar Diaw. Serigne Babacar Diaw aussi beneen ñu fàttali leen daayira méttiwul képp ku ñu jox daayira jëlal daayira dégg naa musiba weesuwul ñu jox la daayira ngir si dem dégg naa baaxul sasuñu kenn lenn lalal basan nit ñi teew bernde waxuñu sax bu kenn def dara ku am yéen defal waaye am na yéen yoo am boo ko xoolee da ngay def ba bu la joxee daayira daayira tegul kenn lenn lalal basan yi ñu commencé heure ñaan heure ndox boo ko amee baax na boo amul ndox wàcc na ku fa am sa mbaax na loo fa def kenn la ko tere ndax nit doo ñëw këram bu lay defal teraa nga naan ko téel sa loxo téedati loolu ci baadoolu la bokk waaye sant ñu kenn dara sasuñu kenn dara kuñ fi jox daayira jëlal bu tiit bu ragal beneen bis topp yi dimanche am nañu réunion générale képp ku bokk ci daayira bi soxla nañ la sa teewaay bu ñu jullee tàkkusaan ba pare kër ñoom njaw nga lay am waxtaanee ñu fa lenn lu dul gàmmu Tiwaawan ak burdu bi incha allah rabbi fukki fan yi fii lañ ko fas yéene defee incha allah rabbi te soxla nañ teewaay ñëpp soxla nañ ci soutien ñëpp soxla nañ ñëpp jàppale ci képp koo xam ne nii leer na ne boo defee lii mu sotti ngir yàlla ngir jëmmi Seydina Muhammad la ci woo daayira bi avancement war na mën a yitteel ku ne daayira bi du daara njaw na daara Abdoulaye Diop ñun ñëpp ñoo ci bokk yam dañoo mën a toog di lim nit ñi dafa guddi wala mënuñu lim kenn kon bu ko defee dimanche réunion bi soxla nañ fa teewaay ñëpp ku ci nekk na nga ñëw àndaale sa xalaat ne kat bu ngeen defee woon nii wala bu ngeen waxee woon nii incha allah rabbi ñu la réussir soxna Ndiare Watt nañ ko déggee noonu waxtaan nañu fa lu dul fukki fan burdu yi ak naka la ñuy fexe ba ànd ensemble dem Tiwaawan ci jàmm ak salaam fekkee mën na ne te loolu nag soxla nañ ci teewaay ñëpp kon bu ko defee daara sëriñ bi ñëw Babacar Diaw moo ko ayee Ablaye xeneer la Babacar Diaw ci cité. Babacar Diaw ci cité. ci ginnaaw fii la nekk. wetu kër maire Jama Fall. nee na wetu kër maire Jama Fall. waaye tamit ñu sant sunu mag gi am Bakri. kenn du moom Taysiir lu jaar yoon lay def. wallaay ba pare nag gën a yaru ñëpp. dëgg bu xasee ba Taysiir da ngay jàpp ne nekkatul ci jotaay bi. ndax yaru ak mbaax. wallaay waaw ñu ngi ñaanal suura. Mansour tey yal na yàlla yokk oto yi. waaw tey moo taal otoom yëpp ci bagage yëpp andi ko. loolu moom boo ci dëkkee di ma ko defal. yàlla dina la fay tabaarakallah ñu sant Nourou production moom nii. waaw sànq dafa gis spécial suñu Babacar Sy bi affiche bi mu woo ma ne ma gis naa sa affiche bi léegi ni ñuy def ma ne ko ah man de maa ngi nii yoruma dërëm mu ne ma ñun suñu Babacar Sy la ñu am damaa ñëw waaye loo teg sama loxo rek ma def ma ne ko kon baax na ñëwal moo tax sànq li ñu dajale noonu suñu biir jox ko ñu xeeb ko loolu nag noonu yàlla fay la ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni an lana min safaatu fi adiyanan ñëpp na mu ñaan waaw nee na teraanga yu bëri na waaye tan lay jaga gi ndey gi ana ndey gi ana mu ndey waay ci daara bi nga bokk ci daara bi nga bokk boo bokkul nag suñu Babacar Sy da ngay bàyyi yow tey na nga bokk tey incha allah
dégg yow bokk nga bu yàgg gis nga bu ma la gisatul daayira su ma la gisatul daayira sa kër laa lay fekk yéen la andi la maire Ndiaye itam nee nañ kenn du gërëm taal bi te fàtte ki taxani wax sama chéri bii moo ñu jox courant bi heure bu ñu ñëwee ndax ñu koy yombalal bu mu yomb ñu dugg jël li ñu soxla bu ñu paree ñu def kon yàlla yàlla guddal sa fan. waaw. Assane Seck ñaanal la ko transporteur. waaw Assane Seck moom it tabaarakallaahu jàmbaar la ci daayira bi ñu ngi koy ñaanal bu baax waaye itam nanu gërëm sant spécialement Mawlaaya Abdoul Aziz Diouf président ñu ngi koy sant moom it ku yaru la bu toogee si jotaay bi ba sëgg jeex da ngay fàtte ni sax mu ngi jotaay bi ndax ak yaram waaw lii it maanaam ñoo ko àndandoo dox ko waxandoo ko toll fi mu toll moom it dañ koy ñaanal bu baax sànq rek maa ngi naan xalifa gis nga kooku di ñaan ci jumaa ji mooy président daayira kon yàlla na yàlla guddal sa fan ci daraja yonent bi dafa ni àndana min musafaatu fi adiyana yanaalu ridaa kullu abdin ala atay fi zamri aw anta annadi jaraa'ir النار لا تجاوز إذا سفي المحبوب إجاز المضارب
السيد والجمل سيدنا أحمد المحمود شافعنا والخاتم المخلق المسدود عن ملل الناصر الحق بالحق مؤيد نصر الحبيب دين فاق بالملل وإنه المرشد هادي سفيه إلى صراطك المستقيم مبهج الحلل ثم على آله يا ربنا قدره ومقدار الأولياء اللهم يا من أظهر الجميل وستر القبيح ولم يعز بالجرير ولم يخطك ستره ويا عظيم العفو ويا عصم التجاوز ويا واسع المغفرة ويا باسط اليدين بالرحمة ويا سامي كل نجوى ويا منتهى كل شقوى ويا كريم الشوق ويا عظيم المن ويا مقر الحسرات ويا مبتدئا بنا من قبل استواء يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غيب ربتي يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غيب ربتي يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غير ربتي أسألك ألا تسلط الختم بلا إبراء ولا بأهل فمن علينا إلى أن الشيخان وصلة القرب في دنيا وأخرى بركة مكة بركة مدينة بركة فاس بركة بركة سيد الحاج وعليك بركة شهر غدير نكون آمين خود بيتك muy bàyyi yaa ngi nii suñu kilifa ñun ñëpp wax dëgg yàlla mënuñu yëkkatu kàddu ci kanamam ndax mooy suñu kilifa ci lépp xadal fi jumaa bi buñ ko gisee rek suñu xel lay dal waaw mu jiite ñu ci lépp nag lépp lu ngeen wax ci moom ci mbaax rek góor gi mi ngi ci moom waaw ñu jéggulu nag ndax daf ñoo jox kàddu pour ñu def ñaan ci ndigalam nag ñu def fatiha salaatul fatihi juróom-ñeent yaa latif ñu tëjee ko salaatul fatih tax nañ ci aajo yëpp képp ku fi am aajo biir aajo biti yàlla na ko yàlla faj ci barki Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ببركة يا من أظهر الجميل وستر الحديق ولم يؤاخذ بالجريرة ولم يحتك ستر ويا عظيم العفو ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة ويا باسل الدين برحمة ويا سامع كل نجوى ويا منتهى كل شكوى ويا كريم الصافي ويا عظيم المن ويا مقل العسرات ويا مبتدئا بنعم حبل سقائها يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية الرحمة أسألك أن لا تسوي خلقتنا بلاء الدنيا ولا بأذاب الآخرة اللهم إنا نسألك من كل هم فحرجا ومن كل ضيق محرجا ومن كل عسر يسرا ومن كل فاحشة سترا وعلى كل حال سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين بركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ناصر الحق بالحق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره حق قدره والمقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah